moo leen séparé bi maas fataale ci kaw bi maas kasara ci suuf léegi moom ràññeelu lu yasil loon yusal loon ak yas law na léegi mu firee ni yusal loona mooy njëgi jokk déedéet yasil loon mooy firi jokk suñu borom day wax ni illa allazina yasilluuna ila xawmin baynakum wa baynahum misaaq lu dul ñi nga xam ne dañuy jokk ay nit ñi nga xam ni ñoom ak yéen am na ab kóllëre gu dox seen diggante allazina yasilluuna ma amara allahu bi an yusal ñi nga xam ne dañuy jokk li nga xam ne yàlla moo dig dañu jokk ko kon yasilluun léegi ñàkk bi mu ñàkk dégg arab moo tax mu jël baatu yasilluuna mu firee ko yusalluun léegi nag li gën a yéeme ci firim bi mooy lenn Mbàkke Saaxo nee na jokk gi yàlla jokk ci yonent bi kon yàlla mi ngi julli ci mooy jokk malaaka yi ñi nga julli ci mooy jokk nit ñi jokk leen ci moom mooy tekki leen jokk yàlla mooy wàccee gi yàlla wàcc ci alxuraanu karim jokk malaaka yi mooy malaaka yi ñoo leen indi alxuraanu karim jokk nit ñi mooy gëm ne alxuraanu karim lii la Mbàkke Saaxo firee baat bi léegi fa mu wane ni ma ngay caaxaan dëgg mooy de nekkul ni malaaka yi ñoo indi alxuraanu karim waaye benn malaaka mu indi alxuraanu karim muy jibril nazala bihi ruuhul amin la yàlla wax jibril moo wàcc alxuraanu karim te yàlla waxul yàlla ak malaakaam bi inna allaha wa malaikatahu la yàlla wax yàlla ak malaakaam yi ñu ngi julli ci yonent bi kon asalaatu ci lang arab li muy firi mooy ñaan waaye dinañ ko firi istilaahan julli mooy asalaatu amul fenn fu muy firee jokk loolu saxul ak gisewul ñoom ñi nga xam ne ñoom lay nax nañu dem ci tradition français bi ci aaye boobule ci inna allaha wa malaikatahu sallu ala nabi ñu xool ndax dañ fa gis fenn fu mu firee jokk ak gisewul ñaar suñu borom waxam loolu huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijukum min azulumaati ila nuur yàlla kat mooy julli ci yéen ak i malaakaam ngir ñi génne ci leen yóbbu leen ci leer bu dee julli mooy wàcce alxuraanu karim kon ndax yàlla kenn ku ne si ñun daa wàcce téere bu dee julli malaaka yi mooy malaaka yi ñoo indi alxuraanu karim kon malaaka yi liñ julli si ñun kon kenn ku ne malaaka yi daa ñoo joxe téere kon li may wala waa ji foo lay firi jubluwaayam nag mooy lépp loo xam ne tagg yonent yàlla muhammad la ci alxuraanu karim waa ji dina fexe ba jëm ko effacé loolu mooy lu wér kon asalaatu ci langue arab ñaan tagg yëkkati daraja njëggal wala yërmande li asalaat tekki bu jógee ci jaam bi ak ñaan la bu jógee ci malaaka yi jéggal la ak ñaan bu jógee ci borom subhanahu wa taala yëkkati daraja jaam bi ak takk ko la alxuraan confirmé na ko moo tax suñu borom di wax ni allazina iza asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim muy ñooñu ñi nga xam ne am nañu tagg borom bi gu ànd ak njëggalam kon loolu ma li wër léegi nag bu dee dafay layee ni yàlla kan lay ñaan lu tax yàlla di ñaan yàlla ndax yàlla fa ñàkk bay ñaan logique boobu la Mbàkke Saaxoy demee léegi dinañ ko leeral incha allah léegi suñu borom subhanahu wa taala wax na ni salaamun ala nuuhin fil alamin lu muy tekki salaamun ala ibrahim lu muy tekki salaamun ala musa wa harun lu muy tekki salaamun ala ilyasin lu muy tekki te yàlla wax na loolu nii allazina yatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salaamun aleykum kon malaaka yoo ñaanal gaa yi te même baat boobu yàlla waxal na ko yonante suñu borom waxaat na ni wa iza jaaka allazina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun aleykum ñi nga xam ne gëm nañ samay aaya bu ñëwee nang leen wax salaamu aleykum yàlla na jàmm yàlla wàcc ci yéen kon yàlla saxal na ñaan digle ñu ñaan mais yàlla adressé na ñaan yonante yi bu jóge ci moom lan mooy ñaanu borom bi subhanahu wa taala suñu borom wax na ni ñaanal suñu borom saa si yonent yi ab tàgg la inna allaha astafa adama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana alal alamin yàlla mun a maa leen tànn leen ci kaw mi daa foni ban tàgg moo war loolu muy ibrahima ak nuuxu dugg nañ ci yàlla wax nuuxu saraxa lakum min ad-din maa wasa bihi nuuxan
sara yàlla la ci diine loo xam ne dénkoon naa ko nuuhu alayhi salaam xool tag googu yàlla tagg nuuhu yàlla ne innahu kaana abdan sakura waay jàmm mën a sant yàlla ko yàlla tagg na nuuhu alayhi salaam ibrahima alayhi salaam yàlla ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama maa lay def ngay njiit ci nit ñi inna ibrahima kaana ummatan ibrahima ak njiit la xaanitan lillahi xanifan walam yakun min al mushrikin ban tagg moo ko rëy loolu bu ñëwee ci yonental Muhammad sallallahu alayhi wasallam tagg moom buñ ko jëlee fii la ñuy yem wa innaka la ala xuluqin azim yow yaa ngi seen njom maxtalu jikko ji kawe ban tagg gën a rëy loolu wa rafa'naa laka zikraka yëkkat naa la ba ñëpp dañ la xam ban tagg gën a rëy loolu wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa anta fihim du ma leen bëggal mukk fekk yaa ngi seen biir ban tagg gën a rëy loolu la amruka innahum la fi sakaraatihim yahmahun mooy benn yonent boo xam ne moom la yàlla war ci dundam ni giñ naa sa dund yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ban tagg moo gën a rëy loola wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda daa jox ëllëg yawmal qiyaama ba nga kontaan ban yëkkati ko moo gën a rëy loolu asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuuda ëllëg yàlla di teg place boo xam ne ñëpp lay gërëm ban tagg gën a rëy loolu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama laa yéen ngir yërmande monde entier bil mu'minina raufur rahim ku am ñeewantal nga ku am yërmande si jullit ñi kon yàlla tagg da yonent yàlla Muhammad kon inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yàlla julleem ab tagg la ndax suñu borom subhanahu wa taala may waxee noonu ndax yàlla nee na wa makaru wa makara allah wallahu xayrul makirin ñu ngi fexe yàllaa ngi fexe na yàlla day fexe na yàlla daa tële bay fexe déedéet kon doo wax yàlla day fexe kon ñoom ñi ngi fexe pour rey Isa yàllaa ngi tëral ay dogalam boo xam ne échec la fexe boobu de yàlla wax ni innal munafiqina yuxaadi'una allaha wa huwa xaadi'uhum ndax yàlla day wor ko yàlla du wor kon suñu borom mooy waxee noona nasullaha fa nasiyahum fàtte yàlla mu fàtte leen na yàlla day fàtte yàlla du fàtte kon yàlla mooy waxee noona allahu yastahzi'u bihim na yàlla day sabote kon yàlla du sabote yàlla mooy waxee noonu kon yàlla mu ne yàlla mi ngi ñaanal yonent bi kon mooy yàlla mi ngi dott xéewalam ci moom yàlla mi ngi wàccee ay taggam ci moom waaye nag ñaanu malaaka yi moom yàlla moo ñu ko wax mu leen naññ nga xam ne waajee caaxaankat la muy lan yàlla moo ni allazina yaxmiluuna arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim ñi nga xam ne ñoo yoonu aras ak ñeneen wër ñi ngi sàbbal ci sant seen borom wa yuminoo bihi ñu gëm borom bi waaye nag wa yastaxfiruuna lillazina amanu ñi ngi jéggaloon ñi nga xam ne gëm nañ yàlla rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma yow suñu borom sa yërmandeeg sa xam-xam daj na fépp waaye faxfir na nga jéggal lillazina taaboo ñi nga xam ne tuub nañu wattaba'u sabilaka ñu topp sa yoon waqihim azabal jahim nga fegal leen mbugalum safaral jahim lii du ñaan kon yàlla bu ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu moom mooy julli ci li leen ñaan ak ay malaakaam kon ñaani malaaka yaa ngi kam moo jiitu julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn jiitu ko ci kon yàlla bu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yàlla ak i malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi julli googu mooy ñaan yàlla julleem mooy tagg ak dotti xewalam léegi nag mu des ñun ñi mu ne ñun yàlla fi ñu julli leen ñu ne yàlla jullil sallu alayhi ngeen allahumma salli léegi ci niilam ak ñàkk bi mu ñàkk dégg la nga arab moo ko yóbbi musiba suñu borom subhanahu wa taala dafa ni yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla julleen ci moom léegi waaye yàlla waxul nii ngeen jullee ci moom te yàlla ba waxoon saxaaba yi ni laa tuxaddimu bayna yaday llahi wa rasul bu leen jiitu yàlla ko yonentam saxaaba yi am yar googu bi leen yàlla waxee loolu muy wax ko julli ñëpp ñoom ñu jiitu ci dañoo waaxu ba ci yonent bi ni ko yow kat yàlla moo ñu digal ñu ñaanal la nu ñu lay ñaanale loolu mooy maandu yow Cheikh Yunus boo yoroon sa doom ci exemple lay joxe rek ñëw ci benn mag ni ko ñaanal ma ko benn mag ci misaal mag bi li ma njëkk a laaj mooy lan la bëgg ma ñaanal ko lu jóge commencé ñaan da ngeen di ñaan tukki bi man bëgg maa dem nga ñaanal kii man bëgg ma nangam kon da nga koy laaj lan nga bëgg kon saxaaba yi yàlla moo leen digal bu leen jiitu yàlla ko yonentam yàlla digal leen ni ñaanal yonent bi yonent baa ngi taxaw ñu mi ngi dund ñu koy gis ñu waaxu ba ci moom ne yàlla moo ñu digal ñu ñaanal la kon nu ñu lay ñaanalee kon ñaan boobu yonent yàlla wax moo ko moom yonent bi sasal ni ñaanal leen ma nii mu yoon allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim léegi nag mu ne
yàlla yonent bi la wax sallu alayhi léegi dugal na ci njabootam loolu nii daal la léegi jàpp nañ ci mën a ndax njabootu yonent bi bokkuñ ci jullit ñi léegi jàpp nañ boo nee waa alihi rek automatiquement njabootu deretam gese la war a doon wa axraqnaa aala firawna mooy lan ndax njabootu firawna yàlla la wala njëgi toppal firawna annaaru yuraduna alayha xuduwan wa asiya wa yawma taqumu saa adxilu aala firawna ndax mooy ñi doomi firawna yi wala njëg ñi toppal firawna la kon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent boo xam ne suñu borom moo ni bil muminina raufur rahim ko am ñeewantal comme yërmal si ñoom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla xéewal gu toll ni yàlla julli ñaanal leen ko julli ngi dem ci moom ne yàlla boo ñu ñaan tax yaa ngi nii ni ñu lay ñaanalee que moom ñaan bi mu ne ñaanal la ma ne ñaan googu mu dugal ci jullit ñi képp koo jullit ci biir ngay yërma dem moom léegi nag mu ne bu yàlla ne sallu alayhi ñu ne allahumma salli yàlla julli déedéet allahumma salli mooy yàlla nga tagg dotte yërmande ak sa xéewal ci moom ndax asalaatu bu jógee ci jaam bi jëm ci borom bi ñaan la ñaan yërmande ñaan xéewal la ñaan kii bu jógee ci borom bi ab tagg la ak màggal la ak yëkkati kon yàlla mi nga xam ni moom moo ñu digal nañ ko ñaanal bu ñuy ñaan moom la ñuy ñaan kon kay bu yàlla mi ne digal ni ñaan la yonent bi kon booy ñaan yonent bi koy ñaan ko du yàlla kon looy wax allahumma yow yàlla salli na nga dolli sa tagg sa xéewal sa yërmande ala muhammad ci muhammad wa ala ali muhammad ak njabootu muhammad léegi nag dafa jàpp ni ñoom boo nee allahumma salli mooy da ngeen yàlla julli ci moom dafay digal julli ñu yàlla julli loolu niveau bu wàcc la ci wàllu xam-xam kon suñu borom subhanahu wa taala leeral na julli malaaka yi ci alxuraanu karim yàlla wax na ay ñaan yoo xam ne def na ko yonent te ñaan yooyu la muy tekki mooy tagg gi muy tagg yonent yooyu ak yëkkati gi mu la yëkkati daraja malaaka yi seen ñaan yàlla leeral ko alxuraanu karim julli ñi seen ñaan bañ ñëwee yonent bi yàlla yónnoon si ñoom laaj nañ ko yonent bi ne ñaan leen lii kon lii mooy li maandu ndax yàlla moo diggal jullit ñi laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasul macha allah yaa Cheikh kontaan nañ torop si leeral yàlla na yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala sàmm la te aar la te mbokk yi tapate leen ngeen gën a may Oustaz Aba ay kër li muy leeral dafa am solo maanaam dajjal bii di Mbàkke Sakho dañoo war a leeral ay mbiram moom dafay contradire ci alquranul karim maanaam tey moom ni muy firee aay ak ni muy waxee aay Oustaz Aba loolu leen ñëw di leen leeralal naam ma eggale vidéo bi wala ma bàyyi noonu mu dem to wax na si mbugalum bàmmeel yàlla Isa alayhi salaam du ñëwaat parce que deena ba pare maanaam aay du mu ko firee aay nekk si suratul maida si jeexantalu kaay bi du mu ko firee noonu mu ne yonent yàlla Isa yàlla dafa saxal ne moom deena loolu yawmal xiyaam lay doon yàlla moo koy yéegal waaye yàlla balaa mu koy yéegal daf koo rey Mbàkke Sakho loolu wax si vidéo yi léegi alxuraan lan la saxal ci foofu noonu ak li nga xam ne si moo nekk ci wàllu mbugalum bàmmeel comme que leeral nga ci julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne si ni tey am na solo torop ni ñu ko leeralee comme borom xam-xam yi ni ñu ko indee tey julli ci nit ñi julli bi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ak ñaan la malaaka yi loolu tamit ak lii nga xam ne si ni tey moom mooy ak ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam mooy yërmande yàlla julli ci moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julleem boobu noonu tey moom mooy daf koy tagg si kanamu malaaka yi nga indi si ay aaya yu am solo yu nga xam ne si ni tey dafay dëggal loolu nga xam ne sànq ba léegi yaa ngi wax bu ñu xoolee si alxuraan ngay tibbewaat di ñëw di leeral mbir mi di ñëw di leeral li nga xam ne si ni tey mooy li ngay wax yal na yàlla sàmm la te fay la ci leeral yu am solo yooyu noonu léegi moom dafa ñëw si yeneen point yu nga xam ne si ni tey yu doy waar la nekkul ne moom rek moo weddi loolu mbugalum bàmmeel parce que am na beneen dajjaal bu nekk si wetam muy Cheikh Baye booy xawsa boobu noonu nga xam ne si ni tey ñasee ni jàppoon nañ ko fi caw yu met moom tamit mu jéggalu maanaam ñoom boo xoolee seen stratégie bi ñu demee Oustaz Aba Mbàkke Sakho bi mu attaqué kuréelu murit dañ koo caw mu daw mu bàyyi parce que xam na ne kuréel boobu am na ñu koy défendre si suñu dëkk beneen booy bi nga xam ne si ni tey bi mu attaqué ne Baye Niass dafa juum wax ko si fenn biñ ko caw yu met ñëw teg ko si kanamu ñëpp mu jéggalu waaye xam na ne diine yàlla ji moom universel la
Sénégal mën ngaa wax yàlla lu la neex mën ngaa saxal ci alxuraan lu la neex mën ngaa saaga alxuraan wax lu la neex wala nga saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen baal ma ci wax ji waaye kenn du jug défendre nit ñi jaralul leen dara naam nga xam ne si ñoom dañoo xam loolu moo tax tey ñu bàyyi loolu yëpp léegi dañuy ñëw ci diina ji di attaqué diina ji di génnee ay affaires yu nga xam ne si ni tey dañ koy wedd ci diina ji maanaam dañuy wedd ci diina ji publiquement ñëpp di leen déglu waaye nag ay nit dañ leen ci topp di leen encouragé bu fekkoon ne seen tarixa yooyu lañ weddi tey da ngay gis ne suba nga waaw diw de dafa saaga suñ sëriñ diw de weddi na suñ sëriñ diw de lii comme ñun nu ñuy def tey buñ tegee fii ay mbindu sëriñ nga xam dañ koy leeral dañ naan Yunus ak Alpha ak ñi leen topp tey dañuy saaga suñuy sëriñ maanaam ñoom loolu la ñuy wax te musuñoo gis fu ñu saaga seen sëriñ si léegi nag ñoom mbir yooyu nga xam ne si dañ koo def si wàllu ay yoon yu nga xam ne si ni tey dañ koo sos si ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne si ni tey nit ñooñu jaral na leen bu ñu waxee dara si seen kuréel yooya ñu attaqué ki nga xam ne si moo ko wax waaye bu ñu waxee dara ci yàlla wala ci yonent bi wala ci alquran wala ci sunna koo xam day taxaw publiquement di weddi ay boroomi xam-xam day taxaw publiquement di weddi saxaaba yi koo xam day taxaw publiquement di jàngale xadis di weddi xadis koo xam ne day taxaw publiquement di wax ne diw Muawiya yéefar nga xam ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñooñu war a gënal suñuy baay gënal suñuy yaay waxuma laak nag suñuy sëriñ waxuma laak ñoo xam ne si dañoo ñëw sos si ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ñii nii tey indil ñu ay leeral si ñoom mooy Mbàkke Saaxo mii nga xam ne si ni tey moom mooy dajjal bi ab dajjal laa ko tuddee Mbàkke dajjal naam bismillah cheikh bi waaw ci mbugalum bàmmeel boobu mu weddi xam nga pour leeral gaa yi nga xam ñoo koy dégg wan leen di waaye toppal alxuraanu karim dañuy indi ñaari aaya ci alxuraan yoo xam ne bii daa saxal xeewalum bàmmeel bii saxal mbugalum bàmmeel bu ñu xam ne waa ji jàngul alxuraanu karim dafa ñëw uniquement pour wet li mu fekk suñu borom dafa wax suhada yoo nga xam ne dañoo génnoon àdduna ci toolu xare ne wala taxsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun yàlla mu ne bu leen yaakaar ñi ngi rey ci yoon yàlla way dee lañu bal li am ahyaun way dund lañu inda rabbihim seen borom yurzaqun ñeen wërsëgal ndax yow may xam daa taxaw yàlla mu ne ñu ngi dund ñu leen di wërsëgal yemuñ ci de farihiina bi ma aataahum allah min fadli dañoo kontaan ci yéen yàlla jox ci ngëneelam kon kooku mi ngi yëg mi ngi dund yemuñ ci de wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim ñu dem bay yegg sax di bégal ñi nga xam ne ñëwaguñu mooy ñoo àndoon ci toolu xare bi di xare te ñoom yàlla dogal na ni sahidaguñu ñu leen di bégal dee woon ñoom ñi ngi ci xéewal kon yàlla mu ne bu leen yaakaar ñu rey ci yoon yàlla way dee la ñu ngi dund sa borom bi yow nga ne ñu dund amatu fa kam moo weddi alxuraan ak kam moo gëm alxuraanu karim kon yàlla saxal na ne ñoom ñi ngi dund fa ñu dund ci fu ñu nekk fu barsaq yàlla mu ne yemuñ ci dund mais ñu ngi leen di wërsëgal mooy ñu ngi wërsëgal lu ñu xéwloo yemuñ ca kontaan nañ ci wërsëg ba kon ñoom ñi ngi yëg ko absence na muy kontaanee ñett mi ngi wax bay yëgle ñi nga xam ne ñëwaguñu seen ginnaaw naan leen bu ñu yoxee bu ñu dellu ginnaaw kon lii bu nekkul xéewalu mbàmmeel lan mooy xéewalu mbàmmeel kon ku weddi lii ay alxuraan bu leer nañ ñi nga weddi kon yàlla saxal na xéewalu mbàmmeel ci alxuraanu karim bu leer nañ mu saxal ko jàngale ko ci alxuraanu karim leeral ko ci suhada yooyu la yàlla ni bu leen yaakaar dañoo dee ñu ngi dund seeni borom mu leen di wërsëgal ñu kontaan ci wërsëg bi bay bégal ñi nga xam ne ñoo àndoon di xeex te ñëwaguñu te yow mën a xëyam taxawagul ba yàlla ati di wal aljanna kon ñoom fu ñu nekk fu barzaq kon képp ku saxal ku dàq mbugalu barzaq moom Mbàkke Saaxo nañoo firi ay bi incha allah du ko mos a firi ba ila mi xiyama kon lii day saxal ni xéewalu mbàmmeel lu am la ñaar mooy mbugalu mbàmmeel yàlla wax ci aali firawna annaaru yuraduuna alayha xuduwan wa asiya wa yawma taqumu saa adxilu aala firawna asad al azab bi ko yàlla wàccee ci yonent yàlla Muhammad diggante Muhammad sallama ak firawna ñaata at la kenn xamu ñaata at bari na yàlla ne annaaru yuraduuna alayha xuduwan wa asiya ñu ngi leen di gaalal safal leen lakk ñoom ñu àndal firawna suba ak ngoon wa yawma taqumu saa waaye nag bés pénc taxawee nag yàlla ne adxilu aala firawna asad al azab dugal leen ñooñu firawna dafa gën a tar ci mbugal kon fi mbugal bi ñu nekk ñii mbugal yow man xiyam moo ko gën a tar kan ban mbugal la na ñëw Mbàkke Saaxo mu leeral ban mbugal la ba yow man xiyam di ko leeral kon mbugalum bàmmeel mi ngi noonu kon ñaari aaya rek doy na
ci argument yu leer nañ ni xéewalum bàmmeel sax na mbugalum bàmmeel sax na yàlla leeral na aale Firawna de ba pare ni bu yowmal xiyaam taxaw yu soog a dugal kon yàlla wax ne mbugal moomu suba ngoon nekkul yowmal xiyaam kon fan la kon fu ñu nekk furu barsax kon ku dàq mbugalum war sax nawet di ñaay alxuraan ay léegi nag lii problème mooy dafa jàng benn aaya te comprendre ko léegi li yàlla waxoon ni fas alu ahla zikri in kuntum laa taalamuun laaj leen boroom xam ba la xamule moom mu jàppul fa boroom xam-xam léegi nag yàlla dafa wax ni yaa waylanaa man ba'asanaa min marqadinaa haazaa bu gaa yi dekkee ni toskare ñeel na ana kan moo ñu dekk suñu nelaw yi léegi mu ne kon gaa yi dina nelaw léegi lii mooy problème am léegi lii boo delluwul ci njàngale yonent yàlla Muhammad doo ma sa ko salasam doo ma sa ko comprendre yàlla dafa wax ni fa izaa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wal ardi illa man sha Allah yàlla ne summa nufixa fiihi uxraa summa la yàlla utilisé summa li taraaqi mooy kon ndege wàll bu ëff ba fay ba ñu ñëpp daal di disparaître lépp daal di fay wala ñi nekk dans le coma ba mu des li neex yàlla mën a summa nufixa fiihi uxraa kon summa boobu distance la dañ toog diir xadis ñëw Abu Hurayra yonent yàlla moomu nee na diir boobu 40 ans la kon dañ toog 40 ans dara du am ci yonent bi waxee ni bu ma dekkee damay gis Muusaa tey ci aras kon dekk diir boobule la yàlla ni ñëppay daal di dekk dans le coma ba diir bu soob yàlla soog a wax malaaka bi wala tan summa nufixa fiihi uxraa fa izaa qiyaamun yansuruun kon distance bii la waaye mbugalum bàmmeel moom lu sax la ci alxuraanu karim macha allah. léegi nag beneen point bi mooy Isa ibnu Maryam. naam. mooy dafay jàng ay aay yoo xam ne moom comprendre ko. mais Oustaz Aba balaa ñu dem si Isa ibnu Maryama macha allah si leeral bi maanaam ñoom Mbacke Sakho ak ñi mu àndal ak beneen dajjaal bu nekk si côté bi ñoom dañoo wax ne tey mbugalum bàmmeel tey bu fekkee ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala tey dafa rey kenn ku nga xam ne si ni tey si géej la deewee koo xam ne suuluñu ko wala jën lekk ko wala gaynde lekk ko wala tey mu deewee fu nga xam ne si ni tey kenn suulu ko kooku noonu tey ñoom si seen xelu bopp lañ utiliser ñu ne kooku nan la ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala di mbugalee parce que suuluñu ko ci bàmmeel parce que dañoo wax ne mbugalu bàmmeel ci biir bàmmeel lay doon maanaam ñoom dañoo utiliser seen xel dàq lii nga xam ne si ni tey mooy mbugalum bàmmeel léegi foofu bëgg naa nga leeral la ñu si point boobu noonu tuuti bismillah xam nga ñoom dañoo télékàttan borom bi subhanahu wa taala xam nga bu ñu dee mbugalum bàmmeel li tax ñu tuddee ko mbugalum bàmmeel mooy li ëpp ci doomu aadama bi dañ leen di suul waaye lañ ci nam mooy mbugalum barzax da ngay dégg yont bi ni dañ yaatalal nit ki tolloog bëtam boon armée bi la ko nangu na ay bàmmeelu jàmbur boon armée bi la kon nangu na bàmmeelu jàmbur bu la yaatalal loog sa bët romb nga armée bi kon lañ ca nam mooy mbugalum barzax kon képp ku nekk barzax moo xam gaynde laa lekk moo xam dangaa lab ci géej biir géej suñu borom subhanahu wa taala ku am kattan la ci jox la sa wàll ci mbugal sans autant nit ñi ñàkk gis sa yaram ndax du caa gën a gis yaram boobu rek ci la ñuy sukkandiku pour wan ne mbugal am na wala mbugal amul ndax yaramu Firawna mi ngi nii ñuy gis ci Misra gaa yi teg ko te yàlla ne ñu ngi koy mbugal te boo xoolee doo gis mbugal kon boo xoolee doo gis mbugal léegi nag benn misaal lañu yàlla jox misaal boo xam misaal bu leer naññ la ci àdduna muy da ngay gis benn waajoo xam ni day bokk ak benn waay benn lal tëdd di nelaw ki nekk ci gént yoo xam ne ko yee sax mu mer ak yow ba gis léeg-léeg muy dem bay ree te pourtant ki ngay xool ku mu gis mooy ku nelaw di xarag boosewul meetar nit di nelaw di yooxu ba yeewu ne am na ma doon dàq yow mi koy xool li ngay gis mooy gisoo dara lu waay tëdd nelaw di xarag kon yàlla misaal nañu ni nit mën naa nekk nii nga koy gis mbaa nga ñàkk koo gis du tee la man yàlla may dogal ci moom la muy dogal loo xam ne mu ngi koy dund moom kon yàlla misaal na ko ci kaw suuf misaal yu leer nañ yoo xam ni doy na te nit dafa bokk ci sart gëm yàlla allazina yuminuuna bil xaybi ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa kon kumpa sart ci sart gëm yàlla yi bés boo ñàkk gëm kumpa dàqoo rek yow sa wedd yàlla taxaw na kon di laaj naka la yàlla defee loolu laaj googu dafay yóbbu nit ci wedd yàlla kon doomu aadama bi lab ci géej gi moo xam jën lekk nañ ko foofu xam ne
yàlla dina ko fekk jox ko mbugalum bàmmeelam ka nga xam ni gaynde ko léegi fa mu nekk la fekk joxalum mbugalum bàmmeelam ndax suñu borom subaa tëlewu dara. macha allah si leer yi cheikh bi yàlla fay la loolu sax ab xadis da see ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi mu ngi ci Buxaari dafa am koo xam ne si ni tey dafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali saxaaba yi maanaam tey dafa amoon alal am lépp waaye ba mu demee bay waaj a dee dafa indi doomam yi ñetti doomam daal ne leen tey su ma deewee na ngeen ma lakk boo leen ma lakkee na ngeen ma jël def ma ab doom digal ma si biteel sànni ma waaye ba mu defee loolu noonu tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu wax ci xadis bi mu defee loolu noonu ba mu demee si kanamu yàlla dafa indiwaat lii nga xam ne si ni tey mooy léppam dara manquéwul yàlla suñu borom subhanahu wa taala laaj ko lan moo tax nga def lii ab xadis la mbokk yi mu ne dama ragal sag mbugal moo tax ma def ko dama ragal sag mbugal moo tax ma def lii ma digal ko samay doom kon nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala dara tawu ko mbugalum bàmmeel Oustaz Aba li ci ay la naam lii goof mi li ngay wax mooy waa ji ba mu waxee nañu lakk yaram bi dafay nañ bàyyi ba bis bi nga xam ne bis bu am ngelaw la naam macha ñu allah wasaare ko ngelaw li wasaaroo mais bi ñu defee loolu yàlla digal ngelaw parti bu ne dajaloo la nga yoroon dajaloo yàlla daal di ko delloo ji moom laaj ko mu daal di wax yàlla ragal la doog moo tax nga wax ne suñu borom subhanahu wa taala kuy sikki sàkka kàtt na bu yóbbu nga dem tuubu jiwaat macha allah lii laa bëggoon nga leeralal ko mbokk yi pour ñu xam ko nga xam ne ñii dajjaal yi dañuy toog di utiliser seen xel si diina ji maanaam tey dañuy toog di jëm ay boroomi xam-xam yu nga xam ne si ni tey ñoom indiwuñu seen xelu bopp de ñoom ay waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ indi yu nga xam ne si ni tey comme alquran nu mu ñëwee nekk ab chaîne nekk li nga xam ne si ni tey maanaam nga jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayra jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayra jox ab taabiin boobu noonu jox keneen ba ñu nettali ba ñu ñëw ci kii nga xam ne si ni tey moom mooy ña bind téere ya mooy ñu dajale xadis yi bind seeni téere daa am fu ñu bind seeni wax bopp da ngay gis kenn si ñoom day toog mu ne day jam kenn ci borom xam-xam yooyu maanaam moom moo koy jamal boppam moom mi nga xam ne si ni tey wallaahu mustaan doy na waar aywa ñu ñëw ci li nga xam ma xamal li gat mooy point boobu dañ ciy raaxaale li mu waxoon ni néew kenn du ko ñaanal aywa bismillah ñu koy accompagner ak loolu teg ci mu ne néew amul diine wax na tamit ne néew kenn du ko julle voilà ba pare mu ne néew amul diine léegi moom fan la sukkandiku ne néew kenn du ko ñaanal wa an laysa lil insaani illa ma shaa xam nga wa an laysa lil insaani illa ma shaa bokkul ak lan yantafa lil insaanu illa bi ma shaa léegi moom ñaara la ñëw yàlla waxul lan yantafa lil insaanu illa bi ma shaa nit ki du jëriñoo loolu la mu liggéey dafa ne nit ki amul loolu la mu liggéey lu mu tekki mooy lan fan la yàlla commencé baat bi ala taziru waziratun wizra ukhra kenn du jël bàkkaaru kenn du ko saf kenn li yàlla wax mooy doo ñëw ba yomal xiyaam ñu jël say bàkkaar saf ko kee doo ñëw ba yomal xiyaam ñu jël say tiyaaba saf ko kee mais nag yàlla saxal na ni jullit dafay ñaanal moroomu jullitam loolu suñu borom wax na ne yonent ma sasama wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billah wa maatu hum fasiqun innahum kafaru billahi wa rasulihi naam yàlla mu ne ko bu julleenti kenn koo xam ne ci ñoom naafeq yi génn àdduna mooy bu ko ñaanal léegi kon mooy ku wudul naafeq da nga koy ñaanal wala taqum ala xabrihi bul taxaw ci bàmmeelam lu waral loolu kii néew la de bu dee néew amul diine pourquoi yow tamit yàlla ne ko bu ko jullee kon ñàkk diine moo tax yàlla ne ko bu ko jullee kon bàkk sax bu dee néew amul diine dèjà wet na alxuraan karim néew bii daan nekk ci ginnaaw yonte bi julli yonte bàyyi ko bu jullee ak moom ndax naafeq la buy dem xare bu jëmee yonte bàyyi ko mu ànd ak moom waaye tey bu mu faatoo lu tax yàlla bu ko jullee mooy ñàkk gi ba ñàkk diine moo tax kon boo nee néew amul diine moo tax am na kuru julli amul dèjà aaya bi wet na ko boo nee néew kenn du ko ñaanal kon lan la yàlla fay wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan bu ci ñaanal kenn koo xam ne génn àdduna ñaanal ga mooy jullee ko ndax jullee néew mooy ñaan jullee néew mooy ñaanal ko léegi nag am beneen aaya boo xam ne dafa gën a leeral loolu mais da koo jël firee ko nu mu ko neexee
mooy aaya bi wax ni wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. wala yow tajal suñu borom nañu jéggal suñu mbokk yi nga xam ñooñu jiitu si gëm yàlla léegi Mbàkke saa ko firee ko ni wala ikhwanina allazina jaa'u min ba'dihim boobu mooy ñi nga xam ne ñëw nañ gis saxaaba yi tekkiwul ñi nga mooy ñi nga wallaahi bu ne mooy ñi nga xam ne ñëw nañu gis saxaaba yi léegi alxuraan la ñuy ñëw alxuraan moo koy weddi suñu borom wax ni alam tara ila mala'in min bani israila min ba'di Musa mbooloo moomu ñëwoon ba'di Musa ndax dañu fekk Musa kon mbooloo fee fekk Musa min ba'di Musa kon yàlla bu ne min ba'dihim mooy fekk na fi saxaaba yi kon min ba'di Musa fii lañ fekk Musa te mbooloo moomu cee Daawuda bokk yàlla ne fa hazamuhum bi iznillahi wa qatala Daawuda Jaaluuta bi ay bay jeex ndax Daawuda ak Musa dañoo fekkente kon li may wan ni waa ji firiwul alquran xalaat ba xam lay firi beneen bi suñu borom ni wa kam ahlakna min xurunin min ba'di Nuh wa kam ahlakna min xurunin min ba'di Nuh ñaata ay siècle la ay maas la ala gannaaw Nuh kon ñooñu alak yëpp Nuh fekkee na leen ndax min ba'di Nuh la yàlla wax kon waa ji ci ay caaxaat rek la waa ji nekk kon yàlla saxal na ñaanal ku faatu ndax wallazina jaa'u min ba'dihim mooy képp ku ñëw ba ab yow ma xam taxaw gannaaw saxaaba yi nga ñëw min ba'dihim gannaaw saxaaba yi nga ñëw kon yàlla digal na ñeen ñaanal kon yàlla naka la ñuy digalee ñuy ñaanal ñooñu te ñaan amul njëriñ kon da nga yàlla dafay digal jur ay fo pour wan ni waa ji rek xalaat boo xam lay firi nee na min ba'dihim mooy koo fekkee kon min ba'di Musa kon ñoom Daawuda fekkee nañ Musa min ba'di Nuh siècle yooyu kon siècle yooyu fekkee nañ Nuh du ko wax kon ci ay caaxaan kese la dëkk kon lii lay wan ni waa ji day nax gaa yi naa alxuraan kese beneen bi mooy yàlla bu muy wax ni ki nga xam ni dafa war a ñaanal ay waajuram wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana fa immaa yablughanna indaka al-kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa waxfid lahumaa janaaha zulli mina rahma wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani sagiiraa ahaduhuma aw kilahuma la yàlla wax nga nekk sa benn waajur muy dund keneen ki faatu na wala ñoom ñaar ñëpp ñuy dund ba yàlla jeexal lu mu wax irhamhuma ki faatu kuy dund kon bu fekkee amul njëriñ ko lu yàlla wax irhamhuma ahaduhuma aw kilahuma kenn ki faatu bàyyi fi kenn ki wala ñu ñaar des fi waaye ñoom buy jëpp ñoom ñëpp da nga leen ñaan li rabbi irhamhuma na nga leen yërëm mooy ki faatu kuy dund waaye suñu borom naka la ñuy digalee ñu ñaanal yërmande ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu loolu suñu waajur yi te ñaan boobu du jëriñ dara kon da nga ne yàlla dafa digle ay fo kon waa ji lii mu wax dara taxaw ci kon nag la yàlla wax wa an laysa lil insaani illa ma saa mooy doo ñëw ëllëg ma xam jëf sa biir bopp pour yow ñu jox ko keneen ndax suñu borom nee na ala taziru waaziratun wizra uxraa duñ jël bàkkaaru kenn du ko saf kenn te yàlla wax na li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawmal qiyaamati wa min awzaari llaziina yudilluunahum bi xayri ilmin. gaa yi boo sànq est-ce que sax amul Ibrahima yonent yàlla Ibrahima amul fu muy ñaanee muy ñaanal yàlla muy ñaan yàlla si alquran ne ko tey yawmal qiyaam yàlla boo ma rusloo yawmal qiyaam maanaam di ñaanal papaam njéggal. nga ñëwaat leeral loolu cheikh bi bismillah loolu wallahi muy lu wér kon lii lay wan ni rek waa ji wallahi lazim dafa jiyoog alquranu karim lenn alxuraan waay jàngalewu day jàng aay nag mais firi xalaat boppam loolu lay naxee gars yi soo gars yi ni waa ji alxuraan kese lay wax mais Mbàkke Sakho benn aaya wax ko waxul benn aaya boo xam ne exactement li aay bay firi la kon point boobu jàll na macha allah beneen point bi nga xam ni naam beneen point bi nga xam moom la ñuy leeral mooy Isa ibn Maryam bi mu wax du ñëw mbokk yi tapote leen ngeen partagé live bi mu gën a yaatu ñu leeral dëggu yàlla suñu borom subhanahu wa taala yéen ñiy tapote si ngeen bokk tapote boo leen tapote tey yàlla na yàlla defal leen ko mu nekk ay tiyaaba mu defal leen ko seen misaanul xasanaat barakallahu fiikum di leen may ay fleur nag di leen may Oustaz Aba ay fleur te yàlla tax te yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax dafa toog fii pour leeral diina yàlla ji ñuy lëntal diina yàlla ji muy ñëw di daj ji seeni mbir di sànni fële tapote leen si ngeen bokk naam bismillah cheikh bi continue léegi nag jàng na aaya bi yàlla wax ci Isa ibn Maryam inni
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.